Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmbu mbokk yi Serigne Modou Absa Mbacké ñu koy gis lu bare bari mën nañ ko woowee sax Serigne Modou Absa Mbacké bu Ousmane Sonko ndax saa su ne rek révélation yi ci leader bi di Ousmane Sonko la koy jëmale moom mii di Serigne Modou Absa Mbacké dëkk foofee ca Touba moom la ñu gis benn photo buy circulé mu taxaw ak Antoine Diome benn photo ñoom ñaar ñu bari ci Sénégal yi nag na ngay wax ne lii lan la Serigne Modou Absa Mbacké yi nga xam ne Ousmane Sonko rek lañ ko xamee bu ñu ko gisee mu taxaw ak Antoine Diome ab photo ndax sëñ Modou Absa Mbacké mi dafa bëgg a def comme ñeneen ñi niñ ko doon defee dem rejoindre ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Benno Bokk Yaakaar wala déet ak lu mënti am sëñ Modou Absa Mbacké moom tontagul benn waxagul tamit ci photo bii nga xam ne mi ngi circulé jamono yi ci réseaux sociaux yi sëñ Modou Absa Mbacké nga xam ne rek fu ñu ko gisee moom daal saa su ne ay révélation yu doy waar yu am solo moom lay wax ci kii di Ousmane Sonko.